salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñëw tey jégalu bu baax. xam naa dars bi nga xam ni moom lañ ñu dénkoon ci ñu war kaa tàmbali tey muy turu Sëriñ Tuubaa bu tedd bi di Mawaahibul Quddus mel ni 21h30 lañ waxoon, waaye am na tardement. li ko waral mooy téere bi biñ ko yore si suñ téléphone amoon nañ PDF waaye dañ ko ubbi léegi mel ni doxatut. ñu ko doon jéem a téléchargé bi xaw a yeex, moo tax ñu fàttu ko nii dugal ko. te it connexion bi daa mel ni weekend bi day xaw a yeex lool lool lool. ñaar yooyu yëpp daal daje ci moo tax ñu ngi koy jéggalu bu baax. moom daal lañu bëggoon a tàmbali tey ñu àndandoo nafar ko, nekkul sax jàngale waaye dañu àndandoo nafar ko, ndax niñ ci jaaree ni di ko waxaat niñ ko jàngee woon nafar lay doon ci ñun ak ñenn yi nga xam dañ koy topp ak ñi nga xam ne xamaguñ ko. ni ko sëriñ Jaxate waxee muy téere bu am solo te mat a topp te mat a jàng. kon ñu ngi ñaan rek dajateeg ngërëmul yàlla, dajateeg ngërëmul sëriñ bi. képp ku ko topp suñu borom may la ci ak dégg gu kawe suñu njort, te yàlla sellal suñu yéene ban def ko rek te yàlla rek tax. kon lu jiitu rek ñu xam le ni téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus li muy jàngale mooy xam-xamu tawhid, te mooy gëm yàlla, te mooy xam-xam bi jiitu ci jullit bi war koo xam. boo xoolee ci xadisu Jibril, xadisu Seydina Omar bi nga xam ne Seydina Jibril ñëwoon na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a jàngale lan mooy diine. bu ñëwee toog mu koy laaj lan mooy diine, day mel ni nam ko waxee woon rek muy iman, islam, ihsan. iman googu nag muy gëm yàlla ka nga xam ne mooy njëkk ci li jullit bi war a xam. téere bi koy jàngale bokk na ci muy bii mooy Mawaahibul Quddus, te mooy xam-xamu tawhid. xam naa nag li may wax noonu du ak farfarloo, waaye nga gis téere boo xam ne mel na ni téere bi ci tawhid yaakaar ba dina yomb foofu nag amut. waaye bu ko mel ci tawhid gàttee nii nga xam dajale na lépp loo xam ni nit ki war na ko xam ci tawhid, daanaka mën nga xam téere bi dajale na ko, te guddul lool, te nekk woy leer nañ te neex a jàpp lool, neex sax mbokkal. sëriñ bi moom ni ko yàlla mayee ci am mbind, te mooy li mu wax ne karamati xattu yadi, day feeñ ci ay mbindam, te mooy téere boo ko jàngee mooy téere sëriñ bi yëpp rek boo ci jàng rek day neex a jàpp lool ci koo xam ne farlu nga ci. kon gis téere boo xam ne matale na ni ci tawhid moom du yomb. kon tawhid moom ni ma waxee léegi rek mooy xam-xam bi nga xam ni moo doy walif bépp xam-xam, te benn xam-xam doy loolif ko. nit ki mën naa am tawhid rek nekk ci àdduna bi boo jóge fi texe, waaye nit ki lu mu mën di am ci xam-xam ak lu mu mën nekk bu amul tawhid moom lim gën a jege mooy alku. kon amul yel na ci bépp jullit rek mu fexe am xam-xamu tawhid, fexe koo jàng. kon day mel ni fardu xayni la mooy tawhid. moom tawhid nag bu fekkee ni li nga xam ne moo yell ñëpp xam ko, moom la sëriñ bi jàngal ci Mawaahibul Quddus. loolu mooy tawhidu xilmul kalaam, mooy tawhid bi nga xam ne dañ koy jàngale, te képp koo ko jàng xam ko, te bépp jullit war koo xam. moom la téere bii di jàngale. li nga xam ne mooy tawhid gi nga xam ne nag taxsis lay doon, mooy tawhid gi nga xam ne dañ jagle lay doon, te mooy képp ku farlu, te mooy tawhid gi nga xam ne xam yàlla moo koy maye. yenn ci góor yàlla yi amoon ko, bépp jullit bu farlu war kaa am. loolu moom la waxoon moom lay jàngale ca Masaalikul Jinaan. yoon woowu ngay jaar ba am tawhid jooju, waaye mën nga junj ci Masaalikul Jinaan sax di wax ni tawhid yi nga xam ne mooy tawhid xilmu kalaam, mooy tawhid yi nga xam ni ñëpp ci bokk yam, ñëpp ko war a xam. moom la jàngale woon ci téere bi. kon day mel téere bi moo njëkk Masaalikul Jinaan. ni ma wax léegi rek téere bu matale ci tawhid la. képp koo xam ne topp nga ko na nga ko war a toppee, jàng ko na nga ko war a jàngee, li gën a mat a xam ci tawhid, wala nga li mat a xam ci tawhid rek lépp di nga xam. kon ñoo ngi jégalu ci lii ñu jiital, waaye day lu mënta ñàkk, te mooy tawhid nit ki war kaa xam gu wér. ndax kat boo xoolee suñ jamono ji ni ngay dégg yenn wax yeeg yenn jëf yeeg lu ne nga ciy gis,
bokk na ci li koy waral mooy ñàkk a jàng tawhid ju wér te téere bi moom bu jullit ñëpp maase woon jàng ko wala murid yëpp maase woon jàng ko defe naa lu baree bari dootu ko dégg, ndax dina la xamal lan la jàmm bi moom, lan la sunu boroom moom, yam fa nga bañ a jaawale cërub yàlla ak cërub jaam, te loolu mooy li ëpp def. loolu la sëriñ bi maytuloo ci téere bi. kon yaakaar naa sëriñ bi li mu bind ku ne yey na ci, waaye ay taalibe moom kenn gën leen ca yey ci ñu jàng ko. yaakaar naa sëriñ bi moom jàpp ma ni am na ko gënal ay taalibeem. jullit ñëpp la njaboote, waaye yaakaar naa ñi aju ci moom lim leen di faral ñaanal mu ëpp. kon képp koo xam ne ab taalibe nga yell na ci ni jàng téere sëriñ bi yëpp, waaye nga jiit rawatina Maahibul Quddus gi di jàngale tawhid gi nga xam ne moo war a jiitu ci dënnu jullit mu xam ko, jàpp ko, fas ko, ngir ay jëfam mën a ñoŋ. ndax boo ko amul mën ngeen sa jëf yëpp nday neen, waaye bis boo ko amee loo jëf lu mu ndaw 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 rek mën nga ci amee tiyaaba ju rëy rëy. waaye boo ko ñàkkee moom loo jëf lu mu rëy rëy boo moytul mu neen, ndax ak bokkaale ngir mu mucc ci day xaw a jafe. kon dañuy daal di yam foofu tey jégul bu baax, jéem a nafar bind bi incha allah. bismillahi rahmaani rahim. kon téere bi ni sëriñ bi ubbee téere yëpp noonu la ko ubbee, te mooy bismillahi ci tudd turu yàlla la ñuy tàmbalee. te lépp lu jàmm bi jëf mu war a tàmbalee ci lii di bismillahi rahmaani rahim, ngir bëgg loolu am barke. lépp lu jullit bi def rek lu dul rendi rek lañ la wax ni moom liñ bëgg mooy nga yem ci bismillahi gi. waaye ci des yëpp rek da ngay tudd turu yàlla wi matale ko, te mooy bismillahi rahmaani rahim. ba ci bu dee ci wanag sax booy dugg dañ ni la bala ngaa dugg da ngaa àgg ca wanag ko nga tudd turu yàlla wi ak ñaan nga ca teg. kon sëriñ bi noonu lay ubbee téere bi yëpp mu ubbee ko téere bi muy bismillahi ci tudd turu yàlla ñu tàmbalee. arrahmaani yàlla muy yërëm mboole mbindeef ci àdduna, mooy yërmande yàlla ju yaatu ji nga xam ne daa matale ci mbindeef yëpp, jullit ak ku dul jullit, ndég mente yeeg njanaaw yeeg ñëpp rek yërmande jooju matal na ci. ndax boo xoolee dund gi rek yërmande la. arrahim yi nag moom mooy yërëm ku ko soob ca yawmal xiyaam. moom mooy yërmande gi nga xam ne daa takku, te mooy yërmande gi nga xam ne yàlla kaa jagleel jaam ña ka neex la ko jagleel, te mooy yawmal xiyaam yàlla dina fa yërëm jullit ñi, ña ko daan topp ba mu des ña ko daan mooy. kon mooy yërmande yi nga xam ne yàlla da ko yërëm ña ka neex rek. wasalla yàlla dool tëdd nga allah yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin te mooy muhammad, wasallama te mu dool ko musal tasliman ak musal. loolu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. xaw na ko ñoo ngi sàkk sa ndimbal yaa muhiini yow aji dimbali ji, yaa muhiinu yow aji dimbali ji. ubbikat te ci yow nastahiinu lañuy dimbandikoo. boo xoolee tarjumaan ji téere bi indi rek booy xool daanaka tawhid yu mat sëkk la sëriñ boo ne. kon boo xoolee xaw na ko gi mu wax ni day sàkku ndimbalul yàlla, te mu wax ni ci moom yàlla moom dong mooy am aji ndimbali ji, te ci moom dong nag lañu war a sàkku ndimbal. moo tax mu wax kon ni ko ci yow dong lañu sàkku ndimbal, bi ko ci yow nastahin lañuy dimbali ko. kon loolu day wane tawhid ju wér ji sëriñ bi feeñal ci wax ji. da ca hasbuna doy nañu allahu yàlla, wa nihma te amul moroom, alwakiilu yàlla mañ wakiilu. kon li ma wax ci tawhid ji ba tey day ñëwaat rek, mooy yàlla rek mooy ki amul moroom, te mooy ki nga xam ni moo matal bañ war a wakiilu ci moom. lépp lu jaam bi sàkku rek bu ko bëggee am nam matee rek, li gën mooy mu wakiilu ci yàlla. mu teg ca allahumma yow sun borom, wala nga ne allahumma yow buur, inni naka man uzhiduka, wala nga ne inni ya naka man ba tey uzhiduka dinaa la seere uzhidu te dinaa seeraloo xamalata arzika wayyanu saxaras wa malaikatika ak mboolem malaayika yi,
wa jami xalqika ak mboolem mbindeef yi. lan lay seerloo yàlla fii di ko seerloo malaayka yi di ko seerloo mboolem mbindeef yi loolu mooy tawhid ju wér te mooy annaka naka yow anta yow dong nag allahu yaay yàlla suñu borom laa ilaha amul benn buur ila anta ndara yow wax daka yow dong nag yow dong yaay buur kon laa sarika amul benn bokkaale amul kenn koy bokkal mooy amul genn aji bokkaale sa làkk di la ñeel mooy sa nguur gi daal amul genn aji bokkaale di la ko ñeel te mooy lii nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale ci téere bi te mooy tawhid ju wér ji ma wax ni moom la sëriñ bi jàngale ci téere bi te mooy melo yi nga xam ne moom la jox suñu borom laa sarika moom melo yooyu nag moom kenn bokkaale bu ko yàlla dong la ñeel mooy moom nga laa sarika làkk kon tawhid ba tey moo ñëwaat te mooy lii sëriñ bi seeraloo mbindeef yi seeraloo ko malaayka yi te di ko seere fu mu toll te mboolem ay taalibeem war a seele loolu dong yam ca ba ñu ëppal mooy moom yàlla suñu borom dong mooy buur moom dong mooy wéet nguuram gi bokk ko kenn melaw yi nga xam ni moom moo aju ci moom bokk ko kenn moom rek la ñeel wa anna muhammada naka seydina muhammad xabduka sa jaam la wa rasulaka te di sa ndaw laa ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abdaka wa rasulaka loolu ëmb na tawhid jëpp kon li ma doon wax ci tàmbalima bi ni tarjumaan ji tawhid li ëmb tawhid yëpp dina ci ñëw feeñ na ci tey dina ko àggale mu tekki ni laa xawla amul benn pexe bu ab jaam ju def ngir mucc ci mooy yàlla képp ku mucc rek sun borom moo la musal kon laa xawla mooy amul benn pexe mooy jaam yi mu amuñ pexe kon pexe kan la ñeel dina ko wax kon wala xuwata amul genn kàttan gu ab jaam am ngir jëf li ko yàlla sant kon kàttan gi kan la ñeel ila billahi ndara yàlla mooy laa xawla wala xuwata amul pexe amul kàttan ndara ci yàlla rek mooy dimbali jaam bi waaye jaam bi moom amul pexe amul kàttan gu mu mën a jëfee wala gu mu mën a moytandikoo li ko yàlla tere kon yàlla mooy dimbalee al ali yàlla muy aji kawe al azim yàlla muy aji màgg laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla muhammad sayyidina muhammad alayhi salatu wasalaam rasulullahi ndawal yàlla la salla yàlla dool tedd nga allahu yàlla taala yàlla muy aji kawe alayhi ci moom wasallama tamu dooli ko ak musal laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu mooy téere bi li njëkk mooy laa ilaha illa allah mooy li lay wax melo yi aju suñu borom yi nga war a fas yi nga war a dàq yi nga war a gëm yi nga xam ne daa daggan ci moom yi jomm ci moom yi nga xam ne daa war ci moom yi yëpp laa ilaha illa allah moo ko ëmb muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ëmb gëm ya ca des mooy yenente yi li ngay gëm ci ñoom li ngay fas ci ñoom malaaka yi ak yowmal xiyaam dekki ajjana safara xaras maanaam kawsara di kawsara ak ya ca des yëpp muhammadu rasulullah moo ko ëmb boo xoolee téere bi noonu la koy jàngalee xëy na nit day fàtte waaye li ñu waroon wax rek mooy ni téere bi tëddee te mooy ni ko sëriñ bi tëralee waaye incha allah muñ jeexalee tarjumaan ji ñu teg ca wax na téere bi tëddee te mooy li nga xam ni moom moo laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ëmb mooy gëm gépp lépp luy tawhid rek baat bi ëmb na ko sëriñ bi nekk leeral ci biir kon li mu la njëkk leeral mooy laa ilaha illallah lim ëmb tegale ci muhammadu rasulullah lim ëmb sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci wa billahi ci yàlla dong taxaala yàlla mi aji kawe tawfiixu lay dëppale mën na ak dëppale li ñuy wax tawfiix da nga ko dégg ci baat olof yi mooy tawfiixu gii mu wax fi muy ak dëppoo loolu ci yàlla dong lay am te mooy jaam bi bëgg mbir na mu ko bëggee mu amee ko noonu loolu yàlla dong moo ko mën a defal jaam bi kon tawfiix loolu ñu naan tawfiix te mooy baat bu ëmb lu bare daanaka loolu moom yàlla dong la ñeel yàlla dong ko am iyaaka yow dong yàlla sunu boroom naabudu la ñuy jaamu de su ko def kudul yàlla
képp koo jaamu ku dul yàlla yaa ngay bokkaale. wa iyyaaka yow dong yàlla suñu borom nasta'iinu dañuy sàkkoo ndimbal moom ci yàlla dong la gaawee. nam ko waxoon ci xaalu leer kan bañ koy wax ni ko demal ci buur ya nam ko waxee woon wax ni ñëpp ñoo xam dañoo tële ci seen mbiri bopp mun na lay jéngee jëm ci ñoom mu lay feeñal fii rek wa iyyaaka na'budu iyyaaka na'budu gi wa iyyaaka nasta'iinu li nag jàmm da ka war a bàyyi xel ndax lii moom ñu ëpp ci jullit ñi defe naa saa buñ xëyee lu mu néew moom dinañ ko wax lu mat defe naa ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar suma juumut xëy na calcul rakka yi moo des ci man waaye suma juumut daal ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar jàmm bi dina ko wax. kon ginnaaw ba nga ko waxee nag la nga war a def mooy fas ko mooy iyyaaka na'budu yàlla dong la ñuy jaamu nga bañ a jaamu kenn ku dul yàlla. wa iyyaaka yàlla suñu borom nasta'iin lañu sàkku ndimbal nga bañ a sàkku ndimbal ci kenn bañ a dimbali ko kenn nag mooy bañ a jël cërub yàlla di ko jox kenn bañ a jël say mbir tamit di ko wàkkil kenn ngay sabalu ci mbir yi rek waaye nga xam ni sottal gi moom mi ngi ci yàlla lépp looy mën a dugg rek na nga xam ne da ngay sabalu la rek waaye sottal gi mi ngi ci yàlla bu dee da ngay faju da nga xam ni kii faj mooy yàlla docteur yi moom dañuy jéem rek bu dee da ngay liggéey da nga xam ni wërsëg gi mi ngi ci loxoy yàlla waaye da ngay sabalu rek ak yeneen yooyu yëpp ci nekk nga fas ni rek suñu borom moom moo lay dimbali moom mooy aji dimbalee ji moom kese moo mën a dimbali ab jaamam. kon foofu la ñuy jéem a yam incha allahu di sàkku rek moo leen borom xam-xam yi topp téere bi lépp luñ gis ci ñoom te rek incha allah bu ñu ko leeralee dañ ko leeralaat ci kaw li ma wax rek nekkul ak man waaye dañuy ànd nafar téere bi li ma wax ci wàllu faatixa gi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin googu maa ngi juum naan ñaar fukk ak juróom-ñaar waaye fukk ak juróom-ñaar laa bëgg a wax fukki rakk ak juróom-ñaar yi ngay def bis mu nekk lu mu néew jullit bi moom bi nga xam ni jullit ak jullitam wér na dina ko def te mooy dina julli fukki yoon ak juróom-ñaar ci bis bi kon dina wax fukki yoon ak juróom-ñaar iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin kon képp ko wax nag war ngaa fas la ca aju yëpp loolu nag moom la jublu woon a wax ci ni jullit bi dina ko wax juróom-ñaari yoon fukki yoon ak juróom-ñaar ci bis bi te mooy fukki rakka yi juróom-ñaar yi muy julli bis mu nekk. li ma doon wax sànq rek mooy téere bi muxaddima la sëriñ bi jiital mooy xamle gu ndaw a daw ci tawhid te yaatu lool ginnaaw tarjumaan dina teg muxaddima boo xam ni dina wax li ko tax jóg ci woy bi ak téere kan la way ak ya ci ay yëpp ak yenn ñaan yu ak ay ñaan yu ci teg ginnaaw boobu mu indi buntu bu jiitu ci téere bi te mooy buntu bi muy jàngalee melaw yi aji suñu borom nag bu ko jàngalee ba noppi dina ci teg melaw yu nekk mu indi layal ni melaw yi mënta ñàkk te mooy yi dagan suñu borom yi nga xam daa dagan suñu borom rek ak yi nga xam ne daa jomb suñu borom ak yi nga xam ne daa war ginnaaw bu indee lay yooyu nag ci lay duggee ci wax li mu doon wax rek yi njëkk yi nag mooy aju ci mooy laa ilaha illallah li mu ëmb mu teg ci yonent yi alayhimu salaam ginnaaw bu indee yonent yi dina am aji ñetti melo yi ma waxoon fee li dagan ci ñoom li jomb ci ñoom li war ci ñoom yooyu yëpp dina ko indi ci yonent yi bu ko indee tamit dina indi lay yi mi layal melaw yooyu ci ginnaaw loolu nag ci la indee yonent yi ñu war a gëm ci yonent yi nga xam dañ leen a war a xam ak malaaka yi nga xam dañ leen a war a xam ak ñi nga xam ni boo ñu xamu ba bëstal la leen a xam maanaam dañuy xam ni lim bi mu am ci yonent ak lim bi mu am ci malaaka yi indiwaat na ci melawkaanu malaaka yeeg yooyu ak yi ci aju yëpp wax ci dee wax ci yawmal xiyaam ak li nga xamee ni moom la jaam bi war a gëm yëpp sëriñ bi indi na ko ci ba téere bi mat mu tëjee ko ci ay ñaan kon daal maa ngi fàtte ak téere yi tamit indaal na ko téere yi nga xam ni moo wàcc asamaan yëpp indaal na ko yenn téere yi nga xam ne war nañoo xam moo yan la ak ci ñan la wàcc kon loolu mooy téere Mawaahibul Quddus ñu ngi yem foofu tey sàkku ñaan yàlla mu may ak àggale incha allah ñu ngi jégal bu baax nag ci guddal gi yal na nu yàlla may dégg ak topp xaw na ko yaa muhiinu bika nasta'iinu asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa lii moom bokk ci darsu bi rek mooy ñi nga xam ñoo
seq liggéey bi dañoo sàkku ñu koy def direct xëy na nag ñun moom yàlla dogul ñu am jot gu bari incha allah daal ñu ngi ñaan yàlla mooy ñu ak yaatu ba ñu koy mën a def direct waaye ñu xam ne dimanche bu ñu ko deful direct rek incha allah nañ ko jéem a enregistré dugal ko mu doon bind incha allah